Maymuna na nga def bandiraɓe seydiraɓe futankoɓe Mouhamed mi salminima. Maymuna kon léegi ñu ngi ñëw ci période récolte bi loolu mën a wax ci sa soble bii nga doon liggéey ban variété la ko variété takay o mi watno ɗo mais doom bi ndaw na wala mag na non ko bibbe mawdi ayi mais lu tax bi ngay wax pulaar ba léegi na nga wàññi sa baat wala da nga déggul pël Mouhamed mi nani pulaar de mais fii ban surface nga doon def ci kii bi li nga doon bay ci ñaata surface o noon ko 0,80 wonno 0,80 8000 mètres carrés 8000 mètres carrés ñaata sac nga am ci 8000 mètres carrés yi eyyi pour le moment min loowi si 600 heddima 2 parties momin foti wadde récolté encore d'accord léegi yow bi nga doon produire lii lan nga jàppoon ni moo la may rendement bi nga wax voilà bon engrais wuji ɗi wallino kam no feewi surtout triple 10 o triple 10 astol eyyi triple 10 moom kese nga doon utiliser non mi rendinino hen e engrais foliaire uji comme Mixamine Aminolif et Maxifree d'accord am na boo fàttali Thio plus Basis boobu à la fin est-ce que boobu kii woon na intéressant woon na si boobu intéressant woon na parce que waaye gëlal rek ci pulaar on waɗino intéressant parce que ndemi watno ɗum de e partie dañnoɗo oɗo dal affaire o ɗumini no feewi changé no feewi d'accord actuellement yow ban prix ngay jaayee sa saag yi ay saagu ñaata la 20 kilos la wala 40 kilos la ko sac 25 kilos à 6000 francs 6000 francs kilo arde e ma 280 d'accord léegi bon pour terminer lan mooy numéro commercial bi nga xam ne ci leen lay mën a jot numéro commercial o ko 77 651 38 79 boobu sa numéro jëkkër la wala sa numéro pour ba liggéey la non on ko numéro am d'accord jërëjëf Maymuna ok a jaaraama Mouhamed sama maam ma waxoon gis naa